ci ànd bi ngeen ànd ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk yi ñu am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw yéen seen émission Top People comme ni ngeen ko xamee rek saa su nekk may ñu di ziar Ndiaga Sène depuis États-Unis ñu koy nuyu di ko ziar ñoom Adama Gueye ñoom Ousseyn di nuyu également ñoom Papa ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar ndaxte ñoom dañuy topp bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy émission bi. su ma fa jógee aussi nag dugg biir Espagne di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Collé sama doomu ndey ma koy nuyu di ko ziar bu baax a baax Collé depuis Espagne waaye dugg biir Thiès nag di nuyu ki nga xamante ne moom mooy ami borom Thiès mbokk comme ni ngeen ko xamee nag Top People tendance mode activation ba tax na rek ak information people ñu njëkkee ko nag tey ci clip bi nga xamante ni macha allah gars yi gis nañ ko muy muy ki nga xam rek muy Ami Collé Dieng ak ki nga xamante moom mooy Birame Dieng ñu siy rendre hommage ki nga xamante moom mooy Viviane mu nekk loo xamante ni vraiment clip bu nice ngeen gis ko sama ginnaaw ni ñoom ñaar nag boo leen gisee Viviane bi muy def séance d'écoute bi da ngay sentir ni ci moom dafa kontaan ndaxte dañuy faral di wax nit boo nekk ci dara ba say nawle di la si rendre hommage dafa nekk loo xamante ni lu nice la encore une fois Viviane ko ñu lay félicité di wax chapeau ndaxte fi nga ko teg foofu la te comme ni ma koy waxee rek xale war nañ mën a roy ci yow ndaxte yàlla dafa def ci yow toujours mooy li may wax rek musique ku jaar ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour rek am na loo xamante ni yaa naa kenn dootu loo ko jàngal kon encore une fois dañ la ci félicité bu baax a baax muy clip bi nga xamante ni Ami Collé Dieng ak Birame Dieng ñu ngi si rendre hommage ki nga xamante ne moom mooy Viviane mbokk yi bu ñu jógee foofu nag comme Top People lañu wax te dañoo dugg actuellement nii ci actualité musique bi dañuy ñëw aussi nag ci clip bi nga xamante ni le grand maestro muy Dip gis ngeen que muy clip bi nga xamante ni moom mooy jàmbaar jàmbaar ne clip bi nga xamante ni gars yi boo ko seetaanee rek dafa am looy yëpp muy gis nga mu ci rendre hommage ñi nga xamante ñoom ñooy jàmbaar yi vraiment Dip encore une fois ñu ngi lay félicité di wax ni rek yow da nga bokk si ñi nga xamante ni tey Sénégal dañoo am ci yow yaakaar bu baax a baax ci wàllu musique ndaxte musique bi instrument bi rek mais paroles yi daf ci am solo te souvent dañuy gis bu baax a baax sa paroles yi dafay nekk paroles yoo xamante ne paroles yu riche la te loolu dafa am solo trop ci artiste mais dafa am solo toujours sax ci ñi lay déglu ndaxte souvent musique bokk na ci li war a yee nit ki mais musique aussi tamit bokk na ci li nga xamante ne nit ki da koy war a déglu mu war koo mën a avancé loo te yaa ngi ci yoon boobu mbokk bu ñu jógee foofu aussi tamit comme ni ngeen ko xamee Dior Mbaye nag gis ngeen yàggul dara génnoon na clip bi nga xamante ne moom mooy xaalisoo génnaat nag fi nga xamante ne moom mooy Sóoraale Sóoraale nag nekk clip bi nga xamante ni actuellement nii gis ngeen ni disponible na ma bàyyi la ngeen xool ko rek ndaxte Dior Mbaye macha allah moom it boo leen ko dégloo ak voix bu neex bi da ngeen xam ni vraiment ndaanaan la fa lay jaare nag mbokk yi comme ni ngeen ko xamee rek suñu partenaire yi nga xamante ni ñoom saa su nekk dañuy ànd ak ñoom ci émission bi ki nga xamante ni damay wax ni moom mooy boutique yaay Fat Sey boutique yaay Fat Sey di boutique patriote yi nekk suñu benn yaay bi nga xamante ni macha allah actuellement ni ñu ngi fii ci Kër Massar nga xamante ni yu baax yi nga xamante ni moom ngeen di gis sama ginnaaw moom moo koy jaay képp kuy patriote nag maa ngi lay invité nga dem ci boutique yaay Fat Sey boo leen fa demee nag di ngeen fa fekk mère Anne moo fa nekk yaayu seex yi yaayu seexu Sonko yi nga xamante ni vraiment boutique la yi nga xamante ni lépp loolu soxla rek si xeetu tissu yi si xeetu baax rek boo leen fa demee di ngeen ko fekk ku ko soxla nag mën nga ko contacter si numéro bii di 77 216 74 82 boo leen ko woowee rek di ngeen ko jot yu baax yi nga xamante ne moom ngeen di gis sama ginnaaw boo leen demee di ngeen ko am foofu ñu koy nuyu di ko jaar baax bokk comme ni ngeen ko xamee nag xam ngeen ni nag ki nga xamante ni damay faral di wax ni dafa doon way muy ki nga xamante ne moom mooy Momo Dieng nag gis ngeen le 28 décembre bi ñu ko jàppee yàgg na yaakaar naa képp koo xamante ni rek wala bépp dëkk boo xamante ni dëkku lébu nga rek wala képp koo xamante ni sénégalais nga rek jàpp nga ni le 28 décembre incha allah date bi benn date la muy ca Dakar Arena xam ngeen ni nag ki nga xamante ni moom mooy Momo Dieng xale la bi nga xamante ni macha allah boo leen ko gisee ci live yi da ngay xam ni dëgg ndaanaan la mu nekk nag le 28 incha allah ca Dakar Arena képp ku nekk Yoff Wakaam Ngor ba ci dëkku lébu yëpp ak fukki penc yeeg ñaar Momo Dieng jox na la rendez-vous wala képp koo xamante ne rek actuellement ni soppee Momo Dieng nga rendez-vous bi c'est Dakar Arena le 28 décembre incha allah ànd seeg Momo Dieng mu war a fësee na nag bégal képp koo xamante ne rek fans nga mbokk bu ñu jógee foofu nag may nuyu bu baax a baax Amina ñaareelu jëkkëram ma koy nuyu di ko jaar bu baax a baax Amina comme nag émission bi tey ñaareel yi lañ koy may ñu may ko Amina rek bu ñu jógee foofu mbokk yi xam ngeen nag xale bi nga xamante ne moom mooy Vizi Vizi nag mi ngi préparé li nga xamante ne moom mooy projet EP projet EP bi nag ñu ngi koy tuddee li nga xamante ne moom mooy DM may nuyu nag Mama Chita moom maa ngi koy nuyu di ko ziar ndaxte moom it suñu artiste la bientôt incha allah di ngeen ko gis ak bagage yu baax yi nga xamante ni di ngeen ko gis mu nekk xale boo xamante ne actuellement ni mi ngi si yoon bi di ñëw mbokk yi xam ngeen ni aussi tamit suba
inshallah suba si esplanade bu 2STV muy Jambar Awards 3e édition fofu ci esplanade bu 2STV di ngeen ci ànd ak le Faramaren muy Wally Ballago Seck mu war a nekk soirée boo xamante ni vraiment soirée de classe la ndaxte xam ngeen ni Wally moom macha allah gis ngeen li nga xamante ni loolu la def Paris ñëwaat nag fi nga xamante ni moom mooy biir Sénégal kon ñu ngi koy ñaanal moom mi rek yoon bi nga xamante ni fa la nekk suñu borom gën ko ci dooleel ndaxte li ma gën a neex rek mooy li may wax mooy li nga xamante ni daawuñu ko gis nañ moom mu koy def te loolu vraiment Wally Seck encore une fois dañ la ciy félicité gis nga di dimbali ay nit damay wax ni dimbali sa bopp la te loolu yaa ngi koy def mooy yaa ngi xool xale yi nga xamante ni peut-être niveau international gars yi xamuñu leen bu baax a baax nga jéem a fexe may leen loxo pour nit ñi gën leen xam loolu jàpp naa ni Wally yokkute rek nga ciy am doo si mës a am dellu ginnaaw ndaxte mënu def lu baax ba lu bon fekk ko ci même bu fekkee lu bon na li si fekk sax mu jéem lu baax rek lay doon te vraiment li ngay def nekk na loo xamante ni lu am solo la kon encore une fois ñu ngi lay félicité di wax rek demee incha allah ci esplanade bu Grand Théâtre ngeen ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck di Jambar Awards 3e édition mbokk bu ñu jógee foofu nag date yi comme ni ngeen ko xamee rek Jeba nag di ngeen koo xaar le 28 incha allah foofu ca Paris xam ngeen ni Jeba nag gars yi gis ngeen macha allah mooy li may wax saa su nekk rek xale la bi nga xamante ni boo leen xoolee à travers YouTube da ngeen di gis nii da ngeen di gis nii gars yi dañ koy bëggee bu baax a baax moom nag le 28 incha allah képp koo xamante ni fan su Jeba nga rek mën nga ko xaar le 28 décembre incha allah foofu ca Paris également ñu ñëw aussi tamit ci Mia Guissé gis ngeen Mia Guissé actuellement nag moom moo yëngal Sénégal moom moo yëngal Sénégal gis ngeen featuring bi nga xamante ni def na ko ak ki nga xamante ne moom mooy Wally Ballago Seck yëngal na nag Sénégal nit ñi nag ñi ngi xaar Amadeus fan lay génne comme Mia moom nee na Ibrahima Khalilulaay moom la choisir léegi nag nit ñi ngi xaar Amadeus fan la war a génn en tout cas Amadeus gars yi ñi ngi xaar sa réplique day loolu moom yaakaar naa fan si nañ ko xaar ndaxte macha allah yow yaa ngi def liggéey bu am solo Mia Guissé nag mbokk yi le 28 décembre dina dem foofu ca Italie Italie képp koo xamante ni yaa ngi Italie rek di ñu suivre le 28 décembre mën nga xaar ki nga xamante ni actuellement nii mën naa wax ni mooy yëngal Sénégal bu baax a baax muy Mia Guissé mais le 21 décembre aussi tamit mën ngeen ko xaar ci Grand Théâtre moom Mia dina fa nekk mais aussi tamit ñu ñëw nag ci clip bi nga xamante ni mën naa wax ni actuellement nag semaine bi clip bi moo yëngal nag Sénégal muy Chérifou olom dërëm nag mbokk yi nekk clip bi nga xamante ni Chérif moo ko génnee actuellement nag dem leen ngeen seetaan clip bi ndaxte Chérif boo leen xoolee si réalisation ci clip ak xale yi liñ ci sol nekk na loo xamante ne extraordinaire encore une fois Chérif ñu lay félicité bu baax a baax ndaxte comme ni ñu koy waxee rek parfois affaire yi da ciy am solo ndaxte comme ni ma koy waxee rek artiste dem nañ ba comprendre ne léegi musique bi nekkatul rek li nga xamante ne moom mooy rek ñëw way mais image da si bokk sañ-say da si bokk te boo leen seetaanee clip bu Chérif bi nekk na clip boo xamante ni macha allah clip bu nice la mbokk yi xam ngeen nag le 31 décembre le meilleur maire wala boog suñuy wax meilleur maire yi xam ngeen ni ñi ngi fii ci Kër Massar muy ki nga xamante ne moom mooy Bilal Diatta nag mbokk yi comme ni mu ko defoon daaw xam ngeen ni daaw Pikine andi woon ci terrain Sonacos ren nag ki nga xamante ne moom mooy Viviane bi nga xamante ne moom lañ doon wax sànq gis ngeen prix yi nga xamante ne moom la Viviane gagné ci année bi Viviane nag mooy ñëw Kër Massar ci terrain Sonacos ànd ceeg monsieur le maire ñu gën ko gars yi boo gisee sax moom la ñuy wax meilleur maire muy ki nga xamante ne moom mooy Bilal Diatta ak Adama Sarr Bilal Diatta mooy ñëw si terrain Sonacos ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy Viviane waaye ki nga xamante ne moom mooy Adama Sarr moom aussi tamit képp koo xamante ni yaa ngi nekkee Kër Massar Nord bi Adama Sarr mi ngi fas yéene bégal ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk Kër Massar Nord muy Bastoum ak Vizi ak ki nga xamante ne moom mooy Amadeus rendez-vous ci fi nga xamante ne moom mooy Kër Massar Nord Kër Massar Sud nag gars yi rendez-vous bi terrain Sonacos ànd ceeg monsieur le maire Bilal Diatta ak ki nga xamante ne moom mooy Viviane en tout cas mbokk yi noonu lay demee saa su nekk rek may jaajëfal nag Salam ñoom Max ñoom Omar borom Thiagne bu neex bi ñoom Amir ñoom Jongma 82 Ziga Khady Karla équipe bu IM télé bi yëpp ñëpp ñu ngi leen ñuy di leen jaar di jaajëfal nag waa Pikine bi nga xamante ni fa la ñuy yeewoo saa su nekk di félicité ASC Cité Police bi nga xamante ni ñoom ñoo gagné keroog seen match yi di jaajëfal nag yëpp ASC boo xamante ne mi ngi foofu si Pikine cosaan ndam jékki penc gazelle bokku jëf surtout Sotiba ñëpp daal daaw daal ñoom ñëpp ñu ngi leen di leen jaar di wax rek Pikine benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar di jaajëfal nag suñu mbokk waalo yi nga xamante ni ñoom it muy famille Sène famille Traoré famille Diop famille Mbodj ñoom ñëpp ñu ngi leen di leen jaar bu baax a baax mbokki tay émission bi tey nag ñaareel yi lañ ko may Amina xaritu jëkkëram ñaareel xaritu jëkkëram noonu la ñu wax mbokki li leen am ñu la tey seen émission Top People di daje demee incha allah jaajëf